الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله bokki noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di seede ni amul benn buur bu nu war a jaamu ga di dëgg ñàkk gaa jaamu ga di lor kudul borom bi tabaraka wa taala deefa ko bokkaaleek dara noo ngi seede ni muhammad sallallahu alayhi wa sallama jaamub yàlla la te di ndawam gannaaw loolu noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit mbokk yi dellu siwaat nañ ci bindu bi ni faral di amal ci alxamis ju jot xam ngeen ni alxamis ju nekk sunu fàttali ñu ngi koy jëmale ci tafsir sunu borom tabaraka wa taala dogal na alxamis jëlewees ñu ngi mujjoon a tafsir suuratul fiil maanaam alam tara kayfa tey jii nag incha allahu taala bu àndek dogalu borom bi noo ngi fas yéene tafsir suuratul humaza muy waylul li kulli humazatin lumaza mbokk yi ca nañ ko daan waxee saa yu nekk xam ngeen ni saar wu wàcc ci alquran rek am na sabab bu taxoon sunu borom tabaraka wa taala wàccee woon ko sabab yii di tax saar yi di wàcc ak aaye alquran yi dafay wuute nag lool ci kem xew-xew yi nga xam ni mooy xew ak la tax borom bi tabaraka wa taala doon ko wàccee ngir daganal wala ngir xaraamal wala yu mel noonu bokk na ci sabab yi nga xam ni moo tax saar wii di suratul humaza wàcc benn waay boo xam ne ñu ngi koy wax al axnas ibnu shariq moom waa ji dafa nekkoon ku bari woon dugg lool ci biir nit ñi yàlla dogaloo nit mu amoonu wërsëg waaye foo ko masaana fekk rek dafay jéem a sikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko ëyyibal di ko jëw doonte sax day toog ci jataay bu yonent bi toog sallallahu alayhi wa sallam da koy ŋóobi ak di ko jéem a ëyyibal ci ay bëtam di wan ñim toogal maanaam di ko ŋóobi di ko jëw ci bët di ko jëw ci geste yi muy def donte yonent bi day toog sax waaye du ko gis waaye mu ngi koy jëw ci ay gestam di wan doomu aadama yi daal di ko jéem a sikkal ak yu mel noonu loolu nag bari woon lool ci lu mu koy def ànd ak loolu yépp nag mu doon ŋàññ fu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subaak ngoon sunu borom nag ci la wàccee saar wii di waylun li kulli humazatin lumaza di ci tëkku lool waajoo ji di axnas ibnu shariq ak képp koo xam ni mi ngi def lu mel ne ke li mbokk moomu di def moo tax sunu borom tabaraka wa taala wàccee saar woowu di suratul humaza lu jiitu nuy dugg ci tafsir gi nu jàng saar wi incha allahu taala ñu dégg ba noppi doog a dugg ci tafsir gi bu soobee sunu borom أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة bokki loolu mooy suratul humaza borom bi tabaraka wa taala nee na waylun nee na alkande
xuru mbugal borom bi tëkku na tudd xuru mbugal tudd alkande tudd ak toskore ak perte bi mu tuddee lool nag nee na li kulli humazatin lumaza loolu ma wax loolu ma tudd ñeel na képp koo xam ne da ngay jëw nit ñi ci seen teewaay ak ci seen ñàkk teew yaa ngi jëw nit ñi fekk ñi ngi toog moo xam da nga leen di ŋóobi wala ngay def ay geste yoo xam ne da ngay won nit ñi ni yaa ngi koy jëw moom ngay waxal moo xam mu nekk fi mbaa mu ñàkk faa nekk képp kuy def loolu borom bi nee na xuru mbugal wu tar ëllëg yowmal qiyaam wu lay perteloo wu lay toskoreloo ñeel na képp kuy def loolu nee na it alladi mooy waaja nga xam ni jamaa dafay dajale maalan alal wa addadahu di ko lim rek di ko denc di ko dajale rek yaxsabu nee na dafay njortu anna maalahu nekki alalam jooji nga xam ni moo ko faggul boppam dajale ko axladahu da koy saxal ci àdduna kallaa ay mukk déedéet mukk du demee noonu de mbir mi du demee niñ ko foog layumbadanna danañu dugg danañu tabbi danañu leen sànni fil xutamati ca sawara suñuy wax xutama nga xam ne day lem di jaxase day lem tas wama adraaka nee na ana lan moo la xamal mal xutamatu lan mooy safara xutama lan mooy safara si nga xam ni dafay dammate di tas mu ni naarullahi mooy sawara si yàlla sa almuqadatu ba di ba nga xam ni taal nañ ko ba mu takk gu bari lool di jër-jëri jëm kaw allati nee na mooy sawara sa nga xam ni tattaliu day takk alal afidati ci xol yi innaha niki moom sawara soosu day alayhim ci ñoom gannaaw bu ñun fa tàbbale ba noppi mu sodatun nee na lu ñu tëj la lu ñu kaste la fii amadin ci ay keno mumaddadatin yu tallalu kon bokki loolu mooy saar wi firi gii nag dañ ko doon firi baat par baat ngir ñu xam ko waaye maanaam bi dëgg mooy borom bi tabaraka wa taala dafa tëkku képp koo xam ni yaa ngi ŋóobi nit di ko ëyyibal di wane ak sikkam ci buy doomu aadama yi moo xam da ngaa toog ci fa mu nekk wala moom nekkut fa léegoo-leeg am na ñoo xam ni mën nañoo toog ci béréb di jëw ka fa nekk te kooka yëgul ni kii man lay jëw waaye ñam toogal fexe na ba mu yëg ni kii lay waxal moo xam da ko junj ci làmmiñam moo xam da leen ko junj ci ay bëtam moo xam ci loxoom la ko def noonu nu mu defee rek bañ xam ni kii lay jëw rek ci biir nga bokk sun borom nag nee na képp koy def lu mel noonu kooku day dana am mbugalum sawara wu mag bu ëllëgee yowmal qiyaamati te loolu nag bokk yi doonte bàyyiwuñ ci xel lu bari la nit ñi ci bari di ko jëf bokk na ci sikkal gi gën a bon ci doomu aadama ji mooy sikkal ko ci li nga xam ni noonu la ko sunu borom bindee léegi rek nit di sikkal nit te fekk lam ko koy sikkale nekkut ci moom diw ku bon la te fekk bonut diw ab sàcc la te du sàcc mosoo koo gis diw njaalookat la te mosoo koo gis mosoo koo dégg yi may lim nag lu ñaaw la diw jëwkat la te mosoo ko fekk muy jëw diw toxkat la diw nangam sangam loolu ay jëf la yu ñaaw yoo xam ne day dugg ci laaye ji waaye nag bokk na ci yi gën a ñaaw mooy nga ëyibal doomu aadama ji ci ni ko sun borom bindee moo xam mu dib laago moo xam mu doon koo xam ne amulub taar moo xam koo xam ni bakkan bi xëy na mel na neneen noo xam ni bokkut ak yenn bindin yi wala nobba wala mu am sikk ci loxo wala mu am sikk ci bopp nga di ko sikkalee moo xam mu teew mbaa mu bañ a teew te lu bari la nit ñi di ko def sun borom nee na képp ko koy def mbugal ñeel na ko yowmal qiyaam beneen bi ci topp encore bi gën a ñaawati mooy sikkal doomu aadama ci diineem
ñii nga xam ni léegoo leeg dañuy dox di cëkkal seeni tubay nga xam ni dañ leen di woowee ay ibaadu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ne képp koo xam ne sol nga tubay ju paase sa suufu dojor loola sawara lañ koy yóbbu yowmal qiyaama am ñu ko gëm lool dégg xadis bi nangu koo topp nangoo jëfe ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom noonu la daan soloo am ñuy def noonu ñeneen toog ci birab di leen sikkal yu metti di leen saboote yu metti loolu yëpp ci day dugg ci laaya ji ndax Axnas ibnu Shariq lu mel noonu la doon sikkala yonent bi day ñëw di jëf ndigali boroomam mu di ko sikkal naan xoolal rek lim indeeti fi lu bees indeeti na fi lu bees tereeti na fi nangam moom diina ju bees la yor moom kenn xamut lu mu bëgg dafay sikkal dafay nangam loolu la doon wax yonent bi ba yàlla wàccal ko laaya ji kon képp koo xam ne yaa ngi sikkal doomu aadama ci diineem ci gëm-gëmam tamit lu wér na jàpp ne ci laaya ji la bokk loolu mooy waylun li kulli humazatin lumaza yàlla nag mu ni ñu mel noonu ñi koy gën a def maanaam ñi nga xam ne dañuy xeeb doomu aadama yi di leen sikkal di leen ayibal en général du ñu may bëgg a wax rek ñi ci gën a bari ay boromi alal la ñuy doon boo ko seetloo wala boog ñu yëg seen bopp léegi nag yàlla mu ni alal jooju ñu am di ko dajale ba mu bari lool di ko denc ñu ci bari ci ñoom foog nañ ne alal ji mooy tax ñu sax ci àdduna alladi jamaa maalan wa addadahu yaxsabu anna maalahu axladahu dañoo foog ni alal ju bari jooj ñu am day tax ñu sax fii ci àdduna te yàlla mu ni du demee noonu léegoo-léeg nit yàlla dana ko may alal ji bari lool ba nga xam ni day yëg boppam ba kum gis sax ngay dund diine dalay saboote kum gis ngay dem jàkka ja sax mun la yow da nga am jot kum gis ngay faral di woor di jaamu sa boroom sax mun la yow yaa ko tal li ko yóbbee léegoo-léeg mooy alal ju bari ji mu am léegoo-léeg moo ko ko yóbbee moo tax ñu mel noonu nag dañuy yaakaar ne duñ jóg ci àdduna ndax lu yëngu ci seen yaram rek dañuy daw hôpital mën nañoo fay ay millions ngir seen ak wér-gi-yaram dañuy wut oto yu sophistiqué jàpp nañ ni oto bi du mën a def accident dañuy dund gu nuru lu baax lool tabax yu dëgër yu kawe lool dëkkin gu am maanaa lool ca nañ koy gisee ñoom ba jàpp na ñoom dootuñ jóg ci àdduna moo tax nag sun borom ñu mel noonu dafa waxoon yonent bi ne ko fala tu'jibka amwaluhum wala awlaaduhum innama yuridu allahu li yu'adhibahum biha fi lxayaati addunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kaafiruun yàlla mu ne ko ñu mel noonu nag yow Muhammad boo leen gisatee bu ñu la yéem seen alal bum la yéem ak lu mu bari bari seeni oto lu mu bari bari seeni doom it bum la yéem lu ñu am kattan lu ñu mën a mel ci àdduna buñ la yéem nee na ñu mel noonu sun borom moo bëgg rek mbugal leen bu yowmal qiyaamee moo tax mu jox leen alal ñu ci def lu leen neex am na ñoo xam ne liñ yor ci alal kenn xamut nu mu toll waaye mësuñoo cee def lu neex sunu borom tabaraka wa taala loolu am na ci àdduna am na ñoo xam ne liñ am ci alal kenn xamut nu mu toll mësuñu ca yëkkati benn dërëm def ci lu neex sunu borom tabaraka wa taala te boo xooloon tey lépp luy bérébu caaxaanu kaay def nañ ci seen alal wala am nañ ci yu baree bari mën nañoo paasal ay doomu aadama ju dem réew ak réew ngir moy sunu borom ngir tëggi fa ay sabar ngir tëggi fa ay làmb ngir defi fa loo xam ni sunu borom gërëmu ko te sunu borom jéppi na ko lool te seen alal mësuñu ca yëkkati def ci dara mësuñu dugg ci jàkka ba bàyyi fa dara mësuñoo def ci daray alquran dara lépp rek seen alal ñu ngi koy def ci ñaawteef kenn ku ci nekk nag yaa moom sa alal lu la neex defal waaye nag ku ci nekk yowmal qiyaam borom bi dana la laaj sa alal noo ko amee ak foo ko dugal waaye it kenn ku ci nekk day sa alal ji nga am te mu bari ci nga mën a jaamoo borom bi tabaraka wa taala léegoo-léeg mën ngaa gis ku yor ay millions yu baree bari te du jóg ci feebar bés bu jot mi ngi dem hôpital di jële rendez-vous moo ne day nit ki su amoon alal yëkkati di saraxe di dimbale wallahi alazim dana ko dàqal ay feebar yu baree bari ak i gàllankoor yu bari ak i jéye yu bari
li tax ma wax ko ba pare ni wallahi parce que yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax. nee na nga dimbale nit te yàlla tax ci sa alal te yàlla dongu tax dana la dàqal ay jéeya yu metti ci àdduna, dana la fajal say jàngoro, dana la indil xéewaluk borom bi, dana la dàqal merum borom bi tabaraka wa taala. loolu moo tax ma wax ko bokki jullit. kon ki yor alal di ko dajale na bañ a dugg ci laaye ji, nay def te yàlla tax. mooy alladi jamaa maalan wa addadahu yaxsabu anna maalahu axladahu. léegi nag su fekkee nag nanguwoo ca jaamu yàlla, nanguwoo ca def dara, borom bi mu ni kallaa, déedéet, seen alal ji ngeen yor foog ni moo leen di saxal ci àdduna, mukk du leen fi saxal de. teyit su fekkee nangu leen cee jaamu yàlla, bàyyiwu leen di ëyibal doomu aadama yi, di leen xas ci seen i jikkoo léego-léeg, wala ci seen i melokaan, wala ci seen i pas-pas, tamit pas-pas bu wér bu dëgër. su ngeen ko bàyyiwut, yàlla mu ñu la yumbadanna, dana leen sànni. maanaam yambudu mooy dana sànni. sànni gii nag sànni la goo xam ni yaa ngi sànni loo jéppi lool. masalan bu fekkoon da nga fekk benn lu salte, ñu ne la sànni ko, ni nga koy sànnee mooy da ngay jël sa ñaari baaraam ceppati ko rek daal di koy sànni, doo bëgg sax mu taq la fenn. loolu mooy façon sànni gi. gis nga suñ borom boo dee defkatu ñaawteef da lay jéppe ba bu lay tàbbal sawara da lay tàbbal sawara ba wan la ni ku la jéppi la. mooy yumbadana maanaam yambudu, kalimatu yanbuz, baat bi mooy yaa ngi sànni loo xam ni bëggoo sax dara taq la ci moom. am na lu tilim lu taq lool, masalan benn tubay ngoog, tubay ji taq na ay dem àll ba, ñu ne la sànni ko, ni nga koy ceppteeg say baaraam di ko sànni, loolu mooy sànni gi. sun borom nee na noonu laa leen di jëlee sànni leen sawara ngir jeppi leen. yal na nu yàlla musal ci ayibal doomu aadama. mbokki julliti, doomu aadama yi ñëpp a yem ci sun borom tabaraka wa taala. ki gën mooy ki gën a ragal yàlla. kon bu kenn saboote kenn, bu kenn reetaan kenn. yàlla nee na yéen nit ñi nga xam ne gëm ngeen borom bi tabaraka wa taala, bu kenn ci yéen di saboote kenn, ndax nee na mën ngaa saboote nit te fekk moo la gën ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. nee na jigéen ñi aussi bu ñuy saboote seen mbokki jigéen ñi, ndax mën ngaa saboote kenn te fekk moo la gën ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. léegoo-léeg nga gis jigéen di saboote moromu jigéenam, xëy na ci ñuulaay ba, te fekk moom mi koy saboote daa xeesal ba xonq. xeesal googi borom bi tabaraka wa taala moo la ko tere, te kële ñuul nga koy saboote mi ngi ci ndigali borom bi tabaraka wa taala. léegoo-léeg nga gis jigéen duy saboote mbokkum jigéenam bu muuru teg jilbaabam, te fekk këlelam nekk yàlla ko digal. yow li nga nekk borom bi digalalu ko, yaa ngi koy saboote, te moment bi nga koy saboote moom mi ngi def jilbaab, yow yaa ngi def ay mèche. kon léegoo-léeg yàlla nee na mën ngaa saboote sa mbokk te fekk ngay saboote moo la gën ci kanamu yàlla. waxuma la nag ca gis-gisu àdduna fii Sénégal moom lu ci gën a bari, wala ci àdduna boo taaroo jekku def ni ñu bëgg nga mel ko rek ñu ne la yaa fi gën a baax. mën nañu laa jël sax fay la alal ju bari teg la ci kanamu télé yi. waaye soo nekk ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala, aaru muuru di dox di cëkkal di yar sikkim, ñu ne la mukk, di la sabootee ko sànni, te fekk yaa ngi ci pas-pas bu yàlla bëgg ak yonentam. mbokk yi, moo tax yàlla mu ni ñu bàyyiwut loolu day danaa leen sànni sawara. yàlla nag daal di poser boppam question mu ni lan moo la xamal sawara si. alxutama mooy loo xam ne day lem, day rijji. masalan machine boo xam ne day wal, machine u tege day wal gerte. nga jël gerte gi sànne ko ci ni mu koy moqarñee ba mu def ndox, loolu mooy alxutama. sawara soosu noonu la mel, buñ la ca sànnee dalay tas, dalay rijji ba nga mokkru mbox, noonu la lay lakkee. loolu moo tax borom bi di leen sànni foofu lépp ngir jéppi ñu mel noonu. li may wax nag aka metti bokki julliti, mais du samay kaddoog borom bi la tabaraka wa taala. lu metti lay wax nii tey, mais kaddoog borom bi la tabaraka wa taala. kaddoog borom bi la moo ko wax ni képp koy def lii nii laa koy def. yal na nu ci yàlla musal. te kon nañ góorgóorlu bañ a mel ni ñooñu ngir mën a mucc ci lii sunu borom di wax. mbokk yi, yàlla mu ni sawara soosu day naarullahi mooy sawara si yàlla la, almuqadatu boo xam ne yàlla ko taal ba mu tàkk di jër-jëri jëm ca kaw. te nee na sawara sii kat tattaliu dafay tàkk ala al afidati ci xol yi. xam nga tey doomu aadama bu doon dox ba joggi ab xal, metti boobu xol bi moo ko njëkk yëg.
ba noppi yaram wi doog koo yëg ndax metti gi mi metti lépp lu metti ci doomu aadama rek xol bee koy njëkk yëg waaye nag borom bi nee na sawara si ci seeni xol laa koy taalee mu tàkk jëm ca direct ci biir xol bi lépp rek ngir jéppi gu yàlla jéppi jëf ju ñaaw ji mooy ëybal sa mbokk jullit ak bari ci réew mi wallahi alazim léegoo-léeg nga dugg Facebook gis ko publier mbokkum jullitam di ko saboote léegoo-léeg nga gis statut ku dugal mbokkum jullitam di ko saboote moo xam sax muy ko xelam matut mu di ko saboote te yow mi koy saboote pourtant kee mën na laa gën ci kanamu suñu borom mbokkum jullit léegoo-léeg nga gis ko saboote ko xelam manqué est-ce que tey mbokki jullit nañ bàyyi xel ñiy def lu mel noonu est-ce que mës ngeen a toog ba fekk ko xelam manqué di jëw bari wut et pourtant yow mi koy publier yaa ngi jëw foo tolloo maanaam ki xelam manqué nga xam ni tëlut dara moom dox rek la man ak di wax di sànni ay yéreem très rare nga fekk ko ci béréb muy jëw mbokkum jullitam foo ko fekk wax yu kenn xamut rek lay wax waxi boppam dañ naan ko sax waxi dof lay wax waxi boppam mais du jëw kenn lu ci gën a bari kon yow mi koy publier war nga xalaat ni man mi koy publier day maa ko dàq jëw waruma ko publier di ko saboote naa fexe ba gën ko moom kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel bérébu sabootekaay yi bari na moo xam muy internet wala ci biir kër yi wala ci mbootaay wala ci grand place yi foo toog di jëw sa mbokkum jullit di ko ayibal yàlla nee na lii ngay daj yàlla te nee na bu leen dewee sawara sos ba noppi innaha alayhim musadatun nee na sawara si bu ma leen ci dugalee ba noppi ba muy lakk seeni xol di leen rëjji dama koy tëj nag dama koy tëjin bu dëgër boo xam ni fii amadin damay wut ay keno ay barrage yu dëgër xam nga borom bi bu ne barrage yu dëgër rek dëgër na barrage yoo xam ni borom bi wóolu na ko ba teg ko fa masalan ki doon tëj ay prisonnier lam wóolu rek jàpp ni kenn mënu faa rëcc noonu la koy tëjee borom bi nag lim jàpp ni kenn mënu faa rëcc noonu la koy tëjee te boo ko neexoon du ko tëj te kenn du rëcc moo tax mu ni danaa ko tëj def ko ay keno yu tàllalu yu jub xocc yoo xam ne ca kaw la jëm kenn du ko mën a bët kenn du ko mën a génn kon loolu bokk jullit yi yàlla na nu ci sunu borom tabaraka wa taala musal su boobaa nag day metti lool te du ngeen dee day metti lool te du nu dee moo tax borom bi tabaraka wa taala loolu la mu wax mooy wa yatihi l mawtu min kulli makaan nee na su loolu amee dee da leen di ñëwal côté bu nekk wa maa huwa bi may te duñu dee xam nga sawara suy lakk ci xol ba noppi boromam deewut loolu metti na moo tax yàlla mu waxaat ne laa yuqda alayhim fa yamuutu wala yuxafafu anhum min adabiha kadalika najzi kulla kafuur yàlla nee na ñii nga xam ne ay tooñkat lañ ay xastaatekat lañ di ëyyibal doomu aadama yi di leen saboote nee na bu ñu leen tàbbale sawara ba noppi du ñu dogal ci ñoom ñu dee dañuy lakk rek te duñ dee te yàlla nee na du ma wayefal mbugal mi ci seen kaw mukk te noonu lay def képp koo xam ne ab tooñkat nga noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala tuddee saar wi nag metti na lool ci nañ ko firee waaye lépp waxi borom bi la tabaraka wa taala bokk yi maa ngi ñaan saa borom tabaraka wa taala mu def ñu ay jullit yu ragal yàlla def ñu ay jullit yu moom sunu làmmiñ ba duñu xas kenn duñu jëw kenn yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala def ni nga xam ne noonu la bëgg ñu mel ku ñun te yàlla nañu ci saxal ba keroog ñuy dajeek moom ëllëg yawmal qiyaam yàlla na nu borom bi defal jàmm ci àdduna borom bi bu nu mayee wërsëg yàlla na yaatal sunuy xol ba nu mën cee dimbale doomu aadama yi ko amut man cee def lu neex sunu borom tabaraka wa taala yàlla na nu yàlla boole yërëm ñun ñépp te boole ñu jéggal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.